waaw maa ngi sant yàlla bu baax di sant Cheikh Bamba Khadim Rassoul di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér tey jii muy bis bu tedd si ñun muy bis bu Serigne Souhaïbou ñu jóge Dakar léegi bi fukki waxtu ak ñaar tege ñëw fekk si li nga xam mooy màggal gi nga xam dañoo def at mu jot fu mu mas a fekk si réew mi wala bitim réew ñu ñëw parce que Serigne Souhaïbou day kenn si ñun Serigne Cheikh Sey mii nga xamante ni moo fi toog jotaayam tamit di suñu waajur di suñu Serigne nekk suñu xarit teg si te kër gi seen fay joxe woon Serigne Souhaïbou lan ma joxoon mu yóbbu woon ma ñànk kon jàng naa fi jaar naa fi xam lan la Serigne Souhaïbou def ci li nga xam mooy lislaam ak li mu def ci yoonu murit muy koo xamante ni kàggu la li mu amal jàngal ci ay nit ci xam-xam tey ba ñuy tasaare xam-xam yow ci biir réew mi loolu dong jar na bis bi yàlla sàkk ñu du ko màggal téere yim tàgg def ko ba nga xam ne nit ku nekk mën nga see mottali sa diine loolu dong jar na tax ñu du ko màggal muy taxawaay boo xamante ni taxawaayu benn taxawaay la woon ci moom ci mboolem njaboot gi ndax li ko sëriñ bi séddee woon muy xam-xam matal na ko si njaboot gi yëpp kon bis la boo xamante ni bisu sàkku si ñaan la bisu barke la rawat na si weeru koor bii nga xamante ni si la gën a ñu ko si ñaanal duñ mën lu dul di ko sant di ko gërëm njaboot gi yëpp di ko ñaanal moom yàlla yokk ay leeram te taas ñu si barkeem bis bi nag li may fàtte wax rek bisub sëriñ Souhaïbou lépp lu si waaye ñaan lu nekk sama borom doon la ko may ndax àttan na ko ndax Serigne Souhaïbou ak nekkam ba ni mu fi jógee ku ne xam na léppam ñu ngi teg ci siraatul mustaqim lislaam liggéey Serigne Touba Khadim Rassoul kenn mësu koo dégg si loo ko war a dégg njabootam gi tamit muy Serigne Cheikh ak ñi mu seqal ñoom tamit ñu ngi si yoon woowu noonu kon suñu tànk taalibe la tànk doom la tànk mbokk la tànk ku dëkk si dëkk bi la dëkk si kër gi.